ci liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ ak woote dafa mel ne dafa la doon ñaan ci tax yaram xaw a yàgg ñu koy ñaanal suñu borom yore ko bu baax a baax capacité bi nee na sax na bu baax nee na lu fekkee ci liggéey bi te nee na ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa liggéey bi gën a yokk jëm ci kanam nee na ñu ngi am mbégte ci jëwriñ yëpp rek nee na ñu ngi sant bu baax Sëriñ Mbàkke di sant Sëriñ Cheikh Lo ñi kilifa bi nekk jërëm bi waaye di sant mbooleem kilifa yi nga xamante ne teewoon ci liggéey kon loolu mooy kàddu yu bàyyi si biir yow kon su ko defee kon ñu may déglu rek ñu jox Sëriñ Ahmadou Lo kàddu yi mu yëkkati ñu kàddu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Cheikh Lo moom Sëriñ Bara Lo moom Cheikh Ahmadou Badawi Lo di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dara wax te doolu ko ak wér di nuyu mbooleem ñi nekk ci baax bi yëpp jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Sëriñ Mbàkke Lo moom mi nga xam ne moo dajale fii doomu aadama yi ci guddi màggal gi Sëriñ ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal suñu borom du dal saw fan te defal ak wér ci daraja Sëriñ Tuubaa ba yéene ñi nga xam ne am nga ko ci liggéeyu sëriñ bi suñu borom defal la ci lu kawe sa njort yàlla ko yàlla def di nuyu mboolem ñi nekk ci baraas bi yëpp di leen ñaanal sunu borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo am pay yàlla nañu defal kaw feex ci jëmmam ndax damay faral di wax léegi daal nit li ñu baaxoo nun mooy def ndigalul yàlla ba noppi di ca xaar bayul yàlla loolu damay faral di wax ne sunu borom ndax jaar na ci ñun ñuy def dara ba noppi di ca xaar moom li ñu ko def mooy wax ne man sama ñu bopp lépp loo xam ne yàlla santaane na ko ñu nekk ci di ko def nañuy ñaan yàlla nangu na ko te defal ñu ci ay offre waaye suñu borom bu duggee ci ñun ci di fay xel ñu dana barab loolu ndax jàmm gi ñu am wér gi ñu am dal gi ñu am lépp mu defal na ko bu fekkoon ne defee ne loolu bu ñu ko fayee bu ñu ko fayee ko ñun dara ko jaral kon lépp loo xam ne def nañ ko ñun ngir jëm yàlla nañu ñaan yàlla nangu na ko rek te defal ñu njëkkal ak yéemaay ci loolu di wax ne sëriñ guddi gii nga xam ne moom la ñu nekk nga woote ko ci barab bu tedd yii
doomu aadama yi ñëw ngir jëmmi yàlla ak dundal guddi gi bëri nañu njëriñ lool de ndax guddi la boo xam ne sunu borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ne malaayika yi dañuy wàcc ci pàcc suuf yi ba fajar ñu delluwaat képp koo xam ne sunu borom defal na la taw feex yi nga am yéen yi bokk ci ñi dundal guddi yi sunu borom malaayika yooyu danañ ñaanal te danañ yóbbu sa jaamu fekk sunu borom inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahri muy guddi koo xam ne guddi gën junniy weer la guddi kay jii képp koo xam ne faraan nga jaamu yàlla ci na ko mënee ba bët set mi ngi mel ne jaamu nga yàlla junniy weer jaamu nga yàlla na kon loolu moo tax bàyyi xel la guddi la boo xam ne dañ cee war a profité bu baax a baax dañ cee war a profité ndax bu jàllee bu ñu waatee déwén la te kenn xamul ba xam dana ñu fekk wala wala déet doomu aadama bi bu amee occasion loo xam bu defee benn ñu fëloon ko fukk ba si yàgg ñu ne boo ko defee ñu fëloon la ko dund junniy weer yaakaar naa guddi boobu de bon nga caa profité bu baax a baax a baax yéen koo dundal sa kéemti lay kattan des na ci jàng alquran ku ko man loo ci man ci biir des na ci def ay salaatu ala nabi loo ci man ci ab biir des na ci tuddi yàlla loo ci man ci aw yu néew waaye itam des na ci ñaan bu biir ñaan la sopp nañu lool ku ciy faral di baamu allahumma innaka afuwwun tuhibbu afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwwun tuhibbu afwa fa'fu anna sopp nañu lool ku ko ci def ak jéggalu yàlla ak yu bari te wax nañu ne benn yoon boo ko wax sunu borom dana la tabaxal junniy ñenni ci àjjana junniy njënd te wax nañu njënd nag benn njënd lu nekk moo ëpp na benn njënd lu nekk moo ëpp na nga wax ko benn yoon rek ñu tabaxal la ci junniy njënd alors ñu naka am fay ko wax wala na waaw kon ñu ne allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anna waaw boo ko waxee ne ñoom ñu tabaxal la ci junni ñenn ci aljana te benn njëriñ lu nekk mu ëpp na ak gis te wax nañu la njëriñ lu nekk junni soxna dana ci nekk junni la dana ci nekk la nekk junni soxna la ci nekk kon noo ngi ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala lim buñ ci def mu nangul na ko lépp luñ ci def ci lu baax suñu borom nag mën na ko te barkeelal ko ci barke sëñ Tuuba ñu góorgóorlu ci bu baax ndax ay waxtu yu néew la te nii dem waxtu yaa ngi dem te waxtu boo xam ne waxuma sax di ci baam waaye boo toogee rek ñu jëm yàlla amoo pas-pasu nelaw waaye di am pas-pasu dundal guddi yiw yooyu nga xam ne dana wàcc da nga ci am yoon bi dana ci am kon nañ ci am ci yéene yu rafet nag ci jaamu yàlla nañ ci góorgóorlu sëriñ lii day dal na xel bu baax ndax ku nekk booy ñaan yàlla ci àdduna da nga fi ñaan yàlla nekk fi waaye nekk fi nekk fi am njëriñ kuy ñaan yàlla am njaboot it da ngay ñaan yàlla njaboot ja ngay am nekk njaboot boo xam ne njaboot yu tege ci yoon la yoon alhamdulilahi rabbil alamin yooyu sabu kër gi ndax tey ñu bëri ñu mel ni yow am na ci amaana ñi ñuy woote te la ñuy woote wuute naa leen
te am na ko wax ne woote yi woote na lool kat wuute na du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu kay woote la ñuy woote woote yi woote na lool wuute na lool te wuute na du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la ñuy woote kuy def li yëngu nga jóg lu sos ni tab bi de ngir doo teewlu mbir moo dégg del seet ah kon woote bi day wax dëgg yàlla ku la ci wuyu wuutewu rek sëriñ ba nga xamee ne moom moo tax ñu dajee fii woote woon nga lu wuyu ba ci woote woon ndax lu baax rek lu doon wootee fexe ba nit ñi duñu am jotu nekk ci loo xam ne seen la ñëw ci lool ah waaye waxtu boo xam ne yàlla suñu borom dafa am la tawfeex benn ñaar ñett nga woo leen jëme leen ci yoonu siraatal mustaqiim jàpp na yaa ngi nga war ca la war a nekk kon yàlla suñu borom dëgg la kàttan te dafa la mag waaye dafa la mag mu am njëriñ lii nga xam ne moom nga taxawal suñu borom dafa la ci tawfeex waaye dafa la ci ngërëmal sëriñ bi liggéey sëriñ bi nangu ko ci barke sëriñ bu war di wax ne ñun doomu aadama yi nañu farlu bu baax ci jaamu yàlla nañu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax kat adduna day jeex na ba noppi te kenn ku nekk gis na li xew ak li ñu xewe nañu gën a bàyyi xel suñu borom ci jaamu waaye nag ñu xam-xam yi ñu koy jàmm te bañ a lam bu xam-xamul na laa di xam-xam ñu xam-xamal la yàlla daf ñu bind ñun doomu aadama yi waaye nag sant ñu jaamu ko maa xam jinne wala si yaa yi xam dund yàlla suñu borom dafa nit ak jinne waaye nag ñu jaamu ko rek kon nañu xam ne yàlla wàcce wuñu ci kaw suuf ngir nekk defee fi ñun lu ñu neex déedéet nun dafa am ñu tënk mooy ay jullit lañ jullit nag dafa am muy lu ko war ak lu ko warul lu mat a bàyyi xel nañu bàyyi te fax jëm suñu borom إذا جاءهم لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون dig leen ñëw waaye ku sëb dig benn saa nga ko kon nañu bàyyi xel suñu borom waaye lu mu ay ñoo xeebat ku nekk ñun bis gën a ñëw nga wéet ak sa borom ba tax mel moom rek yow rek yàlla fi ñun ñëpp kenn ku nekk ñun bis dana ñëw ak sa borom ba nga xam ne yow yàlla fi doon ñu leen laaj ngay toog lay amul foofa lay amul fa dëgg am ndax nit ñi wax ñooy wax am xel bu wax adduna nga nekk fii jël ci xalaat di wax gën a jub muy jàll foofa loolu doon fa foofa xel doon fa cër yi ñooy tontu bët dana la suñ yii bu dee lu baax mu ne ma bu dee ab sa saay loxo ne maa jël nii tànk ne maa dem wax sangam cër nekk wax la noonu def kon nañ cër yi jëmale ji bi yàlla yi loolu rek mooy ñu man bu loolu loolu la nun ñi nga xam ne ay sëriñ Tuubaa nañu gën a góorgóorlu te tëm ci di sëriñ bi nañu war waa ñu sëriñ bi te war waa ñu dëkk bi nañ koy bàyyi xel baax a baax borom yi nañu yàlla war ji te tàggat leen jigéen sëriñ Tuubaa nañu yàlla war ji te tàggat leen jigéen sëriñ Tuubaa ndax fa dem de ginnaaw jaam yàlla lenn lu fay fay ñëpp du duggee seen sëriñ Tuubaa
nañ ko bàyyi xel baax a baax liggéey seen nag dafa nekk loo xam ne dafa am koom-koom la ndax liggéey seen nag amul lenn lu ko yàq nag fu nga déglee yi baax yëpp yi def nit ki mën na koo def nam la ko war a def yàlla na ko waaye mu jëf loo xam ne mu jëf yoo xam ne loolu bu ëllëgee ngeen mën na jël yiw am ci biir yi ak yu baax yi yëpp fay ko la mu def waaye li ngeen ci waa bu suñu borom nangu bu suñu nag am ko la de kon nag ñu gën sàkk seen suñu bopp gën a muus jëm kii seen bi nañu gën a muus jëm kii seen bi sëñ si ba ay wax kese wóolu ak moom suñuy maam ñoo fa fekkoon sëriñ bi sëriñ Ba woote suñuy maam sax gis sëriñ Ba woote fan jëm suñu maam yooyu meññ suñuy baay te wala mu day dem ñun ñu judd ci loolu nañu xam ne maam yooyu yëpp ñoo bëgg maam ñoo sëriñ si waat ñoom lañu amoon nañu amoon ñoom la ko mooy ngi fi waaye ndax pas-pas lañ bañ sëñ Tuubaa sëñ Bàkkat yi ñëpp fii yéen nga xam ne yéen toog di déglu ay ndigalam di wattandiku ay tereem ne leen leen war si Bàkkat yi nii lépp loo xam ne def ko ba yéegee war a jot du mu mën a yéeg si histoire bu amee yéeg yàlla dafa nañ toog ngeen ngeen yii loo xam ne ma nga ci yoon ma nga ci yoon ne leen kaay leen yéen ngeen xam na ak moom ci li ngeen dem waa bi rek nag insha Allah kon jërëjëf ma dëgg maa ngi jégalu ñëpp di leen baal xaq te di leen baal suñu Cheikh na maa ngi lay ziar di wax ma daal liggéey moo ko yàlla na téeméer yàlla jël suñu bàkkaar yàlla yàlla gër yàlla moom yàlla ñu sëriñ waa suñu taalibe yàlla ñu liggéey lépp ñu suñu yàlla ñu sëriñ maa ngi lay baal baax te baax li sëriñ moom bëggoon nañu mën a jubboon nañu yàlla alhamdulilah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Abdoulaye ci kàddu yi sant yooyu ñu ngi sant bu baax ci solo bi di la jaajëfal di la ñaanal suñu borom mu doon sa fa la te kàttan na la yow yow di sa sëriñ ci tool sa sëriñ bi nga def ko sa jàpp kon comme ça ñu njëkkante boobu ndax ku ne xam ne guddi na dañu ko yónnee ñu jàng xaw na yaatu li fi nekk ci kuréel yi xaw na yaatu bu guddi bi moom yenn rek la bu jeex na kon dañu ko képp ku ko jël rek nga def ko mën moom am sa yéen tënk ko ñu mën a jàng keneen su ko defee ñu jaajëfal gendarme yi nga xam ne ñu ci biti ñu ngi saytu base ak wër ñu ngi leen bàyyi xel di leen yàlla bu baax kon nag dañuy njëkkante wax ñu sax si naan seen yow yàlla moom la ñu ñëw ci kàddoom comme ça c'est bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi ñëpp di leen ziar jël ñu ziar teg ci jox ko kii bi ñu ñu fekk muy Cheikh Ahmed Lo ak Cheikh Ahmed ak Khadija Diagne bi ak kilifa yi yëpp ñu jox la moom ko sëriñ Mbacke mu dëggal ko sëriñ Cheikh woy doom docteur Mouhamed Sëriñ Abdou mi nga xam ne moo fay ko sëriñ Mouhamed Mbacke Lo di nuyu baax ak cant jiital kër gi sëriñ ci yow di sëriñ Ibrahima Gueye
ñu bàyyi ko kenn di sant ñëpp ak suñu mbokki Dakar yi nga xam ne ci yëpp Cheikh Moussa ak ñu mu àndal ñëpp ak soxna yi ñu Dakar ak soxna yi ci kër gi soxna mu ci soxna jàpp si ak ñu mu àndal soxna loolu la leen war war ñu bàyyi ko kenn di am mbégte bu baax di ziar bu baax ak am cant di kuréel yi biir ci kër yàlla yi ak jàng alxuraan yi ak jàng xasida yi su ma jógee jàng xasida yi baax sëñ Cheikh Ahmad ba ñu yóbbu ñëpp jàng daara yi sëñ baax yi ak sëñ Cheikh Yaw ak ñi di kuréel daayira sëñ Tuubaa yi nekk ñu noonu daara ci ñi sëñ Maam Thiam ak sëñ Papa Diouf Seck ak nit ñi teew ñëpp ak waxtaankat sunu waxtaankat bu baax bi ñu ngi ba Thiès di si say Thiam di waxtaan Cheikh Khadim ñu ngi koy kii bu baax ak suñu mbokk yi ñu ngi ba guy ñoom suñ si yaay ak Cheikh ñoom ñëpp ñu sant baax di sant baax di am mbégte yéen xam ne sëñ Mbacke mi ngi ko seetal la maanaam yéen ñi sëñ Tuubaa boole moom ñu ngi xam-xam ne maanaam am nañu sëriñ nii yooyu dama mën a mel kon góorgóorlu bi baax taal bi suñu mbokk yooyu yi ñu wax suñ bi ñu wax lépp leer dañu bàyyi xel sëriñ Tuubaa moom te sëriñ bi rek lu ñu liggéey waaw ñu bàyyi xel ne suñu mbokk Dakar yi man su ma la gisee rek sama xol day delluwaat ci kam ñamal gis kanamu suñu loolu dafa te ñoom day damay waxal ak ñoom ndax surtout damay wax ne jege gi sori la ndax nit ñi leen dégg fii bu ma demee Dakar moo leen fekk kon du ma dañ ko wax kon nañ bàyyi xel ne ñu ngi dëkk Touba nañ bàyyi xel ne bu ñu xoolee beneen ku dee beneen ñu roy moom tàll ñu ngi sant bu baax nag di jégalu ci kàddu yi di xam ne di sant ngeen ñaanal sëñ Mbacke loolu baax sama sosal yi ci maa ngi ànd ak lu góor rek sosal yi ñëpp ñu ngi biir bàyyi ma kenn waaw di ñaanal sëñ bu baax a baax man nag dama mën a wax parce que léeg-léeg ànd day gis damay wax loolu moo tax ndax sama xol dafa seet lool ku teew daal yàlla na sëñ bi ko ci aajo ndax seexoo ko rek moom may war a ndax bu dul woon moom kon ñëpp sawar lañ def ndax moo wax xëgg ma ne dama wax xëgg ma ñu jaay ñi xam ne kooku am dégg wax dafa jafe waxi dafa jafe moo wax ñu saaro kenn du ne wax leneen waaye ñu daan leen gëm sëñ bi di sant média yi Alpha TV di sant suñu bokk police yi nekk naa leen xamal ne ñoom ñoo ngi sant ba baax nga xam ne ci moom bu ko nar a yàq rek maanaam jëflante leen moom bu dugal ko defal ci ñenn ñi génn ndax dañ lay gis ci wala ko yàq comme lépp kuy def bu baax c'est que ñi bëgg lu baax nga def yàq asamaan yow nga xam ne yéen yaa def bu baax lu ko lu def lu ko jaxal la def lu ko jaxal yàq yow def lu def ñoo sa ñëpp suñu sa yoon kenn yàq waaye sëriñ ñi waaw kon nag bëgg ko yàq yàlla dimbali maa ngi sant ñëpp waaw di bokk seex yi yëpp teew nañ boo dem si waa seex xam-xam toog sa bu béyee léegi mu ñëw ñëpp sama kanam kon nañ leen sant sëñ Mbacke bi yéen ñëpp ci moom ànd ak moom da ngeen xam na si waa tàllal gën ku gën na si waa tàllal bu leen ko toogee bu leen gën si waa tàllal lii may wax nag sañ naa wax ne waaw kon man nag sëñ sa jeex sëñ Mbacke bi doon jaar daara am sa sa baax ak sëñ sa jeex ak sëñ borom ñam ngeen waaw xam ak sëñ Mbacke doon waaw sëñ Cheikh waaw moom ku ma neex la waaw ñoo ngi sa baax ku ma dul nag nag baax ak ñam yow yow la dégg jërëjëf jërëjëf kaddu ak yooyu ñu ñaanal bu baax sa bi ci sa bi ci la mo na kattan parce que yooyu yëpp daa bàyyi ko
yooyu ñu koy baaxoo ba nga xam ne ñu ngi si la Mbàkke fu mu teew waaye fu mu teew ngeen àndaat la kon bis bi moom ni ko waxee loolu doon sa ndax bis la yaa ko kon ñi ne sax la doon gàttal bi ndax yow moom ñu ko waxee noonu rek kon ñu lay jaajëfal bu baax a baax su ko defee ñu jàllale ci keneen rek dañuy jox sa la moom ñu yëkkati ci kàddu su ko defee ñu jàll Bismillahirrahmanirrahim. Ginnaaw sa yàlla di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Mawlana Cheikh Ahmadou Badawi di ñaanal sa sëriñ Tafa Cheikh yàlla wér ñu ngi Cheikh Badawi ñu kàttan bu wér mu defee ko sosobe te ñu naan ko moom te fekk ñu taw ko di mbooloo di dégg nga xam ne ñu ngi doon baaraas di jiite nag sëñ Salaam ñi nga xam ne moom moo jógee léegi di ko ñaanal yàlla dundoo foofu la koy jëlee nga xam ne soo ko xoolee rek dafay dem joxe ñetti mag ña ci sell ci baax dëgg dal na ci waay te moom mën na si yàlla ndax lii ni nga def su yéene woon kenn rek doy na sëkk waaye ñoo doon bopp doon fi waxtaan yi mu wax kon koy ñooy may ne bu tax ñaanal ndax fi nga fekk ko ñooy daraja loolu ak jëf la ñu koy yaakaar ne ci wàllu suñu nag yi suñu Cheikh Bara di ko nuyu jaajëf si suñu nag nga xam ne yi nga xam ne moom moo dale mbooloo mi ñu bokk suñu na Cheikh ak ñu fi jàll yàlla ñu ko ñaanal yàlla la tete ko borom ba liggéey si suñu borom ci defar ak bëti suñu borom yi kattan defal ko sosobe di nuyu nag njaboot si suñu àll ba ñu fekkee suñu am na suñu Cheikh Yana ak nga xam ne fekkee nañ ñëpp di nuyu si suñu am na teg nuyu ci loxoom ndax moom si ndànk yi duñ ñaareel ñu benn la man na ko bu ko demee kenn ku ne mën naa ko sa borom waaye ànd nga fay yàgg ak si si waawaa la woon ndax say si waawaa ruu yi ànd na ñëw jëjël ci moom ñooñu si daal lay mel kon si ñoom la seet ñu lay jox ñu mbooloo lañ di fi nekk ñeneen ñi xam nañ seen yaram mu ngi doon jaay seen dugub ak ba côté yi nga xam ne ñoo jël seen yaakaar seen asas jaarale ko ba seen tabax bi te seen mbàkk yi ñu ci seen wéw bi ci liggéey bi ñu leen di ziar ñu ngi seen avance yi nga xam ne saa yi ni baax bi lu jëf ñu fekk ba ñu ànd ak suñu mbàkk yi mën a nekk liggéey yi ndax liggéey bi ñu ko suñu maam wax su doon dëgg am na xam-xam ne jot na naan di toog kon moom la ñu ñaan baax a baax yàlla na la defal jàmm defal la mbooloo la ñu ñëpp na fekk si si kàkkaat yi ak dund si nga xam ne toog ànd ak seen société di dund si seen yëpp yëpp ñooñu ñu ngi leen di ñaanal li yaakaar ne tey bii yàlla sa solo nga def ñu koy wax ndax tegtal ko si suñu waa loolu mooy tegtal ginnaaw loolu suñu ñoom seex ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di ñaan baax a baax nag li ñu waxoon ne Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw ak kanam rek la am jotaay dañ ko fële léegi nii ngeen def am na solo moo tax bàyyi xel muy yéexee ma nga xam ne
dana leen ci sëriñ bu baax ñëw jotaay jënd leen ci yooyee loolu wañ doy kenn te téewut loolu mooy yoon wi ndax mag ñi ñooy suñu maam ñooy suñu baay ñooy suñu mag te kat soo nangalee ki nga gën kii nga gën la nit ñi nga boo xeexee bi baax mu xeexeet la suñu xol bi seet lool ci jotaay bi ñu ngi doxee si suñu sa ñëwee loolu mooy lii si ba defal lu yàpp ndax li ñuy firnde mooy kii bi si ba defee kenn ku ne sa sëkk la la bay nga nangam sa borom ak këram te du yàq sa kër dara nga xam ne suñu maam la Cheikh nii da ngay baax suñu mbàgg ak soo ko ay sa sa ne ma déedéet yow moom mooy baax soo koy nga def sa jur ak mbàgg la loolu si borom séddale demoon dafa mel ne dafa toog mu ndab benn ko la yor lépp wóolu ñu baax ñëpp ñu ñëw kenn dafa ci ki nga xam ne ñu tibbee la baax dafa jàpp na ndabal li lépp ba xam ne ki jot xalaat ni day jàpp ne xalaat rek mu nga def ki jot na ne day jàpp ne loolu ne dafa ci baax kon ngir la ñu gëral sëñ Amadou sëñ Mbacke ni sëñ Moussa moom wala wala ko mën naa baax a baax la ndax lii ñu yor wax nga ko léegi si biir wax jamono si dafa am bàcc bi lu dul keree du ñuy jëlee ji lu si biir baax bi keneen mu ci dara dara keneen si biir baax dafa ko dëggal ñun suñu biir bopp yi rek ku fi doon farat soo doon ku njëkkee ko day farat da nga ñaan nga bàyyi boobu yoo xam ne secret boobu yoo farat doo ko defar soo ko bàyyee sa njaboot nga bàyyee doo ko bàyyee dana leen teg am loxo wala nag ni su fekkee ñaan di sët muy cër bi si waa seetlu la woon da ko yor ñu téye te liggéey mooy mooy cër yi mooy il faut am loo xam ne il faut téye ndax si waa dafa dana yàq waxoon naa ko dara waxuma ne leen si waa dafa dara lay defar dara ñu su ko defee képp ku ca bokk ak noo mën a mel cër si waa mu jeex nga xam ko ak nga ñàkk koo xam soo ko xamee ne sëñ bi du ci yow ak ma moomee ndax kat man kat ku yokk ci dara yàlla xam na ko ku wàññi ci dara yàlla xam na kon képp koo xam ne ñu ngi tudd na mag nga tax ne leen tudd ci sëñ Tuubaa ngay la na ne li la loolee na la wóor na ñoom moo lay déglu ñaxak ndax tey ñu liggéey la ba sëñ Tuubaa dafa leen ko kenn ku bàyyi la ñëw na lay jëfe sax yéen ngi jëfe ay jëfe ñëw na lay jëfe kenn ku ne yaay wutu ko tey sa bopp ngir mën a am cër sëñ bi bala demal na may si bala yi si bala si bala dafa am ne jëfe boo xam ne si bala kon loolu il faut nit ñi xam ne ay cër la yoo xam ne war a liggéey nekkul loo xam ne dañuy jënd la nekkul loo xam ne ci ay fexe la wala yoo si ay fexe mépp mag moo xam ne ku ci soxat foo soo góorgóorlee yàlla di bind ndax dama liggéey ba soxat la parce que si biir baax boo may dara dama waaye dama téye kenn sa nit kenn ku la sa sëriñ yaay ak góorgóorlu ànd ak sa jom téye suñu dara daa am ne jom su ko waxee ne mooy lépp loo nekk la lay mene ak la lay ay ñoro war ko jëf kon suñu bàjjake ne nee na baax a baax am na yàlla sàmm la sàmm njaboot gi ñi nga xam ne seen sëriñ ñoo nekk ci yow ñu ngi ñaan yàlla sa borom defal leen koy jox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu déglu kàttan yi baax a baax a baax jërëjëf jërëjëf sëriñ bi kàddu yi rafet na solo lool wax ji posté na am na solo yàlla yàlla ko doon ñi ngi yàlla képp koo xam ne yaa ngi biir baas lii ñu bëgg a wax
ku ko wax Sëriñ Tuubaa dana la fay te nii ñëpp maase àndandoo wax fulla la Sëriñ Tuubaa moom dara mu caaxaan lépp ci dëgg la rek na ñëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa wax leen ko ci kaw moo gën a jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa ak sa yéen Sëriñ Tuubaa ñu ngi siyaare baax ñëpp di am mbégte ci lu am solo yi noonu la suñu gàttal bari xam naa si ñu daal rek dañuy wax ndax sëñ Cheikh Ndiaye ne dafa wax am solo sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi siyaare bu baax yow ñu war nga wax tey jii day wax ak yéen dañu war a wax na toog seen kër la Cheikh Ndiaye ko dafa xam dana toog di wax ko joxe kàddu gërëm la lam la ko mooy ñëna lam la ñëna doxé yow nga sa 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 ci ci sa lo wax ñëpp ñëpp tok kon do ñu nga wax wala leen wax na yalla yalla sa sa ci ci sa ala ñi ngi lay sant di gërëm bu loolu dañu sant ci ngi di baax yi ne di sant jigéen ñi di sant góor di sant ndaw di sant sécurité aussi il faut aussi c'est do wax léegi rek ndax ñoom ñooy gàcce la ndax boo leen tuddee rek fu ñu mën a leen jàppale ba ngay xam nag kon li war naa yéeg yëpp ay jamono ci ginnaaw amul waaye fu ñu leen di daal di fa la dégg lépp waaye tey bi ñu ñëwee ñoom en sécurité bi muy gendarmerie wala ñi nga xam police bi ñëw bi ñu ñëwee dara yëpp yëpp dañ doon rek kon ñu jara gërëm la ñu jara sant nañ Serigne Mbacke sant nañ gërëm la leen bu loolu yàlla Serigne Mbacke yow nga ca ku ne xam na ni Allah ya naan léegi te seen na ba yi bay nit ñi ñu def ci ñoom mo leen la wo ñoom ta nga leen ci dëkk yaa ci ñoom ta xam tan bi ñu waaw ñoo do leen da nga xam ne nak li nga leen ci dëkk yàlla yak yow la ba bu do ma may man fi su waxe man la jaay ma ko di ñaan ci ak sama sakka te loolu la ñuy wax fii ku ñëw ñoom seet si rek nga ñuy jàmm yàlla yàgg seet sa bopp fi nga gis sa baax na ci ngeen def na masha Allah ni ngay liggéey am na solo lii lépp yàlla seen ba do yàgg wax ñu ñëw fi da ko fekk ay di ko fekk nak dëgg yàlla ndam bëgg ñu ñu jàmm la ñam te ko la xam ne fi ñëw daaw ñu ko def loolu ñaan yàlla ak ñëw yàlla ñu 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 yàlla yàlla ñu jàmm ñi ngi sant ñëpp gërëm ñi jëf bismillah jërëjëf social yàlla am na solo loolu ma sa ñu ngi lay sant bu baax koy ko ci kàddu yi nga xam ne ngay jëte di sant bu baax sa sëñ yàlla sa sëñ ba nga xam ne moo doon yëg kàddu bi di ko jàngal moo dem sëñ si waaye yokk ko te ko doon yéegee baax a baax kàttan yàlla sa sama lool dëgg yàlla képp ku doon teewlu dégg ci kàttan yi lu am solo lool wax ne boo ko jàngalee man ma laa lay fay jëf kon sa sëriñ yi lay sant bu baax a baax comme sa sëriñ ne ñu koy jox ma ñu jox sa sëriñ ak Alassane Dia moom it mu yëngu kàttan kon sa sëriñ si Sata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وصحبه وخير خلقه إلى يوم الدين. بوكي julli yo yépp taalibe ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi jiital ko suñuy kàddu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën fee yàggal lool te gën mu wéral li mu yéene ci diine ji ak yoon wi lépp mu àggal na ko moom. noonu la ñëw si waat yi ci kër gi di siyaare bu baax kilifa kër gi di Cheikh Abdou Salam ñoo koy nuyu di ko siyaare
di jël yooyu siyaar di ko teg ci loxoom di ko ñaanal suñu borom yokk aw fan lool ba di yéene lépp mu mën koo sottal noonu la ñuy jàllale suñuy kàddu siyaare baax Serigne Cheikh Bara Lo ñoo koy nuyu di ko siyaare di nuyu di siyaare kilifa yi baax yëpp Serigne Ahmadou ak Serigne Cheikh Bara Lo ak sëñ Maam Cheikh Ndiaye ñëpp rek Serigne Cheikh la ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu bu baax it xam naa suñuy kàddu dañ koy tënk jëmee ko ci sëñ Mbacke ndax kàddu gi di fi Serigne Abdou Salam wax luñ ci doon baax lay doon sëñ Ahmadou Lo sëñ Cheikh Ndiaye ak imam Cheikh Ndiaye kenn ku nekk wax nga dina war a wax ci guddi gi ci fonk yi war a fonk ak ngëneel yi ci nekk xam ne am na loolu junj ci jëmmi sëriñ ci boppam ni ñu ko war a jàppee ak ni ñu war a doxee moom ci ni ñu ko jëlee yaakaar ko topp moom sëñ Ahmadou loolu junj ak jëmmi dëkk bi di Tuuba war na ci war a dox bu ca defam kon noonu la ñuy ñëpp di nuyu sëñ Mbacke bii di séeréer la ñëpp de sëñ Mbacke bii yàlla dafa def yàlla lii def fa def mu jaar suñu loxo ñu ko doon xamal alquran waaye am na loo xam ne naa ko wax am na loo xam ne xam naa ko ab julli la dama wax dëgg waaye dama ko wax waaye am na loo xam ne naa ko ku yàlla defal ma nii ndax fi ma ko teg ay at nekk na maam moom waaye nit mu sa teg boole kalaam boole naa ko mu sa teg ni daal mu sa yàlla ni daal kenn ma sa teg ne ma sa jama naa ko suñu mo di ko suñu sama loxo loolu ñu suñu borom la kenn dañu war a xoolal ko alquran xoolal ko alquran ñu jàng waaye ku na nga war a jàng la bu daa jàng moo xatal li ñu leen ci bale bu moo xatal li ñu yombal dara ba wàcce ko day dem ci ci boppam waaye bu moo xatal la sa sunu bi ba nga fa sax bi bind wala la ñuy jàngale leen wala la ñuy dara waaye loolu bu mu jéege bi def ci ba loolu lu ñu solo la ko la batte am na solo la def moom ba nga xamal ne lan la war a ko waaye ñu na ñu dara ñu ci moom te ba ñu ko loolu jamono loolu di jàng li may wax gis nga ci moom loolu maa ngi leen seeral loolu ko mu di wax ne ku bëgg lu xam ni ku dëkk ci li def nii jëmu ko dara dafa la ci moom kon yéen ñi ànd ak moom bëgg sax yàlla dafa góor maa sax képp ñu ñaanal ma ko suñu borom gën ko sàmm gën ko aar gën ko julli gën ko teg ci yoon bi moom ñu àndal lu maa sax képp ñëpp ñaanal la ko loolu dama saxal ko ñëpp di defal ma ko nañ ko ñaanal suñu borom gën ko teg ci yoon bi ñu yor la ñu ko teg ci yoon bi gën ko sàmm mu sosal ci képp loo xam ne ko la jàkkal moom àndal na suñu borom sàmm ñu teg ci képp loo xam ne lu koy na yaakaar ko lu na la ko te defal ko na ko julli yëpp di ci doon rek di sant bu baax moo leen di fi teew yëpp du la capacité yi ak ñi fi gaal ñëpp yi njàngal mu am solo bi njàngal yi ci nekk lépp ci message la njàngal mu bëgg la jàngal yi jàngal nañ ko ci lañ war a jàngee masha Allah
ñoo ngi sax di ñaan ñu nangu lépp te ñaan fekkee bis bi ay bari yàlla ko amal moom ñoo ngi ñaan loolu di sant ñi nga xam ne jóge nañ bu sori ñëw ci guddi gi ànd ak sa jaarake ñoo ngi sant di ñaan mbooloo yi fi teew ñëpp ak ñi am ñi ne teew te teew bi kenn ku nekk aada joo am yàlla wax ko ci barke guddi gi barke sëriñ bi ku fi andi woon jàng ko la wër ku fi andi woon aada joo ko la ko waaye bi ñu ñëwee ak ñu fay yàlla yëpp beneen taxawee yàlla ko doon ko ci ko ñëpp ay yi noonu sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Abdou Aziz masha Allah kàddu gi sa borom ngi leen sant bu baax te di la ñaanal bu baax sa sa bëgg gi alhamdulilah ñu ngi yëngu si la ko ñu ko sa jot wax dëgg gàddu gi sa borom moom xam naa dañuy njëkkante waxtu bi su ko defee rek gëmu ñu mooy dara te teewul ñu jàllal ci Cheikh Moussa moom la ñu gàddu gi Cheikh Moussa su ko waxee tey bu su nak ñu ko waxee su ñu ko defee kàddu dafay doon nga dina xam bu dëgg liggéeyu si sa ngal la kon dañ ko teewul bu baax rek kon c'est ça Lolo
weesu woon distance bu sori te bu doon sax suuf wallaahi da ngaa wëraat romb ni jël ko jox na seen ndam moo tax saa yu nekk dañuy soxla ba ñu am xol mooy fii ñoo toog jàppale seen kanam moo tax di la ci seen bi li ñu ñaan da war a jërëjëf ñoom soo ko defee xaar tuuti rek fi ñu la seet si ne daa am ñaari ak fàtte moom ko jox mu def la kàddu yi ñu waroon a yëkkati fàtte woon mooy di delloo ay kàddu yi cant ci sëñ Baara yi nga xam ne mooy borom daara ji ma yoroon sëñ Baara mi nekkoon fa ak maam Baara ak gone yëpp borom daara ji sëñ Baara ñoo ngi ñaanal suñ borom defal ko fan bu lool bu ànd wér te yokk ko njabootam barke ab liggéeyam ndax kat alxuraan daal ndax teral na alxuraan ndax dafa tabax alxuraan ndax dafa am kër tabax ko teg alxuraan ca kaw moom doon suuf ni mu tegee alxuraan ca kaw nag alxuraan na ca kaw insha Allah tey ku gëm alxuraan la baara naa ko ñu fa musu ko jël dara waaye dara ci soxla moo koy indi ba sax lépp te yit li mu daan xam ci ñi dafa programme dafa kon day di boppam du la wax dara lu mu gis mu man indi la doo ko laaj dara kooku yit yooyu am noonu sax ñëpp ñaanal ko suñu borom yàlla ko bi te dafa ko wér yokk xéewal dafa bàkkaar ko njabootam ba sotti ko sotti suñu kaw ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah kaddu yi la fàtte masa solo ngi lay jaajëf bu baax comme commencé من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك الشيخ محمود بن الوهاب jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Wahab jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Wahab jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba Wahab jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba Wahab jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Wahab barke Cheikh Ahmadou Bamba Wahab barke Cheikh Ahmadou Bamba Wahab ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax di jël jantale lépp di ko jaarale suñu yaakaar tey ëllëg moom Cheikh Ahmadou Bamba Wahab di koy ñaan di ñaan te ñaan ñëpp yàlla suñu borom saxal ko bi ba li naalal Cheikh Ahmadou Bamba Rasul naalal ko maamam baax Cheikh Ahmadou Bamba Mama Baro Sri Cheikh Baro Sorbonne Jotul Jom yo bari mbolé dal yi rek ba kenn nun mom soso wuñu waye ni sant na da ni soso ne ñu do la te teewlo na ak yëpp waye la tëgg yo wax ñun ñi di tok ñun di nga teew fi basan bi ay séeréer maanaam li ñu bëgg wax wax ci jëm sëriñ yi toog dëgg lu wér la kon ñun ñi ay seeréer lañ ci li ñuy njëkk a wax mooy ku bëgg Sëriñ Tuubaa la te ku Sëriñ Tuubaa ni moom la loolu mooy dund maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa la te ku Sëriñ Tuubaa ni moom la ndaxte Masamba la ko Sëriñ Tuubaa waxoon Sëriñ Tuubaa waxoon Masamba jamono nga ñëw dinaa sos ñu jëm muy bari wàcce leen daaru ñaan ñu liggéey
Masamba ne ko Mbàkke booba su ma dellu si waat man naa la seet mu ne man ma seet ndaw te am na su si waat ñoom borom na ko may ay seet yu dalal yoo xamante ne fi nekkee loolu yeesal te yeesal bi yeesal ndaw la moo tax ma ne ku tedd gi toog suñ si wàll la te suñ si wàll la nekk moom ndaxte desis maam Cheikh Ba dafa woo Abdoulaye Dieng Diop mais que Abdoulaye da ko faal mu ne ko ne sëb sëriñ ba jàppee si si wàll kon ñun moom mooy si waa ji ñun te loolu la ñu beneen bi mooy ñun sant na bu baax ndax Dakar la jóge te ñu ngi jóge ci barabam naa jaaraay mu nekk barabam yéeme nekk barabam doy waar lool nga xam ne mu ngi fekkoon ñii di football daan ñii di bëre ñii di jaay lu tere ñii di jëfandikoo loolu tere ñii du jox leen lu ak sama mu dugg ci barab boobu te barab boobu ba mu duggee am na ñu ñu ko ci ay bàq yi sa bàq waaye dafa nekk ko loolu gudd ñu nga xam ne seen doom mu ñëw ñu barab tàggat fa nit ñi di wax lu ne ak di ko waxal ne mu toog te naan ma bëgg ndaw gi naaw rajo yëpp jëbee si suma te loolu si wàllu foofu mu fekk ñu doon ko daan ñi nga xam ne maanaam bu suufal ko daan ñooñu mooy fukki personne ak benn ñu ci terrain ñooñu ne jàng alxuraan ndax dama am leeral ñun fi toog ñëpp moo ñu bëri te gàddaa sa nit bu ñu bëri koy wax moom mu nekk na moom ñu àndandoo moom ñëpp ci faatu bu ko léegi dañuy sax ndax sama dañ nekkoon te ci li ñu nekkoon kenn ñu nekk DDS loolu yëpp mu fekk ñu fa li ci gën a yéeme ñu doon dund bu maanaam man bokk naa sax ñoo xamante ne su ma daan def bëri damay gàddaa ma daal moom ko si gàddaa ma jàpp sax mu ne waaw ba pare naan la suñ Fallou la daa maanaam boo bokk ñu bëri nga fekk lu mu ne mu mel ne dalaa ne neexoon la ba nga jël lépp lii rek laa wax maanaam li gën a yëngu liggéey bi mooy ñi ñu jël lépp suñuy waajur suñuy maam lépp ay jàng kenn ku si si wàll loolu li koy wax maanaam ay jàng yoo xamante ni seen mbokk ñoo yore si suñu ne ñoo mën jël nañ bëri ñoo xam ne ñii ay Wolof lañ ñii ay Pël lañ ñii ay Séeréer lañ mus ñoo xam ne jël si wàll loolu la ñu jël si wàll moo tax ma ne moom mooy sëriñ bi te lépp loo xam ne baabaale rek moom moo ñu ko xamal moo ñu ne bëri ñun ñëpp te loolu waa képp nañ daa war a xam maanaam moom moo demee ñun ñu neexee xalaat ñun de sax nañ buñ si wàllu wax nax duñu boole moom waaw buñ si wàllu wax nax ndax dañ bàyyi ko wax dañoo bàyyi ko mu yéeme moo tax ñun buñ si wàllu wax nax duñu boole jëm ñu toog ñun ñu ngi si waaye moom mooy siis waaye si wàllu di siis am na ñoo xam ne ci jotaay bi musu ñoo daara musu ñoo jaar daara kenn musu leen a wax leen arab ñu ngi si jotaay bi ñoo la daan alxuraan sax di dem daara te kenn jàngalu leen boo doon jàngal alxuraan suñu liggéey yi
maanaam boo demoon koy jàngal alxuraan jëf jooju ngay woo te jamono ji lu fan yee baax lu si ñu lu seex moom seex moom kese laa musta jàng alxuraan te ay doom baa lépp te daara waaye li ñuy gis nekk alxuraan ñoom mel ko te moom ñii moo ko def moom ñu ngi leen koy seereel ñun ñëpp képp ku fi toog ñu ngi lay seereel kàddu bi ci sëriñ ñun bu nekkoon ak moom ñuy sant looy doon te ginnaaw laay ci ay barab yu bare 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 nga xam ne gox bu nekk sàmm dafa bu liggéey sàmm dafa jóori jox ko cërub seer ba pare toppal ñu ko booloo bu bëri ñu topp ci ginnaaw bu ñu waxee mu def bu ñu teree du bàyyi muy dimbali ndaw ñi daal loolu moom ñu ngi leen koy seeral te li suñu waa bëggoon moom ñu yëngu ci li suñu waa bëggoon dëgg maanaam li ñëwoon suñu waa moom ca la ne mooy suñu waa dafa ñëwoon fekk ñëpp wan alxuraan ginnaaw ñii nee dañ doon mokkal alxuraan ba pare di ko taaxuraani loolu la suñu waa fekk woon ay buur ak ceeblo ñoo xamante ne amuñu woon leneen seen borom lu dul topp seen bakkanam mu fexe ko loolu dañu ñoom ñii nekk ko ay buur mu fexe ko nekk exemple yàlla loolee nga xam ne suñu waa moom la doon def moom ñii moom lay def ci mbir yi muy kenn ñoo xam ne dara newul ñoom kii ne newul ñoom alxuraan newul ñoom mu def ñoom alxuraan ñi ngi leen seeral ni sëriñ bi ci loolu la ne barab bi nga nekk ginnaawaay jàpp nañu nit jëlee ko ci barab mu naan ñoolu ba xamam muy taxaw ñu lomb ko indi ko ba foofu ne boo ko ñi waxatul ci loolu dara am ñoo xam ne maanaam jërëjëf jàmm rek la doon def jërëjëf alxuraan la ñuy jàng gis nga ak jëfe bi nga bàyyi xel te kenn defu lool moom mii moo nga def kon ñi ñuy toog ñuy duggee Dakar ay seetal ci li ngeen di wax kon ñu ngi ñaan di jooy Cheikh Ahmadou Dabakh yàlla bi yàgg te am nañ gëm nañ ni sax dafa yàgg ndaxte yàlla su borom li muy def yàlla la bëgg kon dafa yàgg am na ko ma dégg léegi mu ne sëriñ bi dafa bëgg nit ñi te loolu moo wér moom wax na ko wax na ma ni man damaa bëgg doomu aadama yi te loolu yàlla su borom leeral na ko te mu ngi dimbali nit ñi waaw am na loo xam ne nag du ñu sori waaye ñu leen seeral ñu koy sant nañu bu baax sant nañu si Tuubaa bu baax si Tuubaa ko leen moom te duñu liggéeyal kenn ku dul moom duñu toog kenn ku dul moom te suñu diggante ak moom doxaluñ ci kenn te mayuñ ci kenn leen ndaxte yéen bi sax dafa war a xaaba yeneen maanaam dafa war a xaaba yeneen daal demoo leen ba ma gën a leen seen ndey ak seen baay yi yëg woo leen ci dëgg bëgg ko baatal ma xam moo leen maanaam bëgg te doon xam ne maa ngi leen foofu la layoon ñu gën a ci Tuubaa fekk na ma ñuy jaamu yàlla ak ñuy jàng alxuraan waaye dafa ñëw bëgg ragal yàlla bëgg ñun nag ñëpp ñu mën a nekk ci moom lu mu woote danañ ci yow li ma waxoon ba gërëm bu nekk ko waxtaan mu woo ñu ne ngeen ñëw ñu ne def ko àll bi fekk ko ñun foofu la nekk ak moom nga ne li ñu moom la waaw li ñu moom la kon sant nañu baax ñu ñaan bari alxuraan yàlla fi yàgg loolu ànd ak wér ba li mu bëgg liggéey si joie yëpp mu liggéey ko dañu ànd ak moom ñu ngi jégalu bu baax a baax na si kàddu gi ndax ñu ngi bëgg a te mu ngi bëgg a jaxasoo te sëriñ bi day wax naan wax bare bu yàggee waxee dafa wax te dañuy fay mu daal waaw kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax si kàddu gi sant naa sëriñ bi bu baax a baax. jërëjëf sëñ Moussa kàddu gi di am solo comme ni nga waxee kàddu yi moom ku dégg li ngay wax rek xam ne yaa ngi sant ba tey ci tànn nga nekk am na solo lool ñu ngi lay ñaan sa liggéey si borom nangu la ko di ñaan si borom sàmm la def te àll la ndax ni ma ko waxee sànq nañu xam ne
mbooleem li taalibe bi seen bàkk yi di faale moom ñi mooy seen moom it moo xam ci góor ñi wala jigéen ñi moo leen toppatoo ci lépp loo xam ne dëgg sëriñ bi la te it di leen ci sàmm di leen jaar di jàmbaar yoo xam ne moom it liggéey si làkk bi jàpp na ci day teg na ci loxo te teg na ci baaxam kon moom ñu ngi koy ñaan boo leen seex yi mu àndal liggéey bi suñu borom gën leen kàddu na bu baax a baax a baax ba ngay bëgg ci liggéey bi di kaw ci émission bi nga seen kër ci kaw commencé di laaj di jox seen